لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله chers internautes, chers abonnés. ما عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. دينيو عاد أجيين بتاعي تسين بنان كاسيون بو همانتني سنو بان سير موكو بوزي. Sœur bi nak à travers une vidéo bi wi passé mo ngi wax ni mom tamit c'est la même pensée bi mu am ci situation am moy à chaque fois mu nek ci relation day sentir ni elle va mal. Lutax elle va mal, je peux deviner que on ne la respecte pas. Ses attentes ak objectifs yi mu am du ko gis ci relation bi, du gis bopam ci li nga xamanteni moy relation bi muy dundou. Te mbokk yi d'habitude lolu likoy waral ci jigen ñaari situation la. Moi, la plupart des femmes dañu am ci li nga xamné moy troubles comportementaux yi wala ñu am ci yenn signe yi nga xamanteni par exemple dépendant affectif wala ñu nek ay bipolaire wala borderline, sensibilité, hypersensibilité, manque de confiance, la liste est très longue. Du coup lolu ñuy am yépp tay bo nek ci bi relation day metti parce que yow déjà tu ne te retrouves pas toute seule, tu n'es pas bien. Yakamti nga goor ñew ba nga na essayer te relation mes chéri du lu ñuy essayer relation dang koy tek ci ay base yu wor yu solide te dama sétlu len ci ñun jigen ñi muy ñu mature ñi ak ñu ndaw ñi ñepp ci yam buñu dugg ci relation duñu am li nga xamni moy base yu bien définie et déterminée manam relation bo ci dugg gis nga boy dem tay di créer sa entreprise ni nga amé plan de carrière am plan bo xam dang koy tek sama entreprise li moy sama budget li la am lié bi la ko bëgg tabax ni la ko bëgg défé dama joxé métaphore rek donc ni ngay amé lu défini pour taxawal sa entreprise tay bo dugg ci relation relation amul entreprise bu gëna ngandé ci kaw suuf bu gëna ngandé sey kon entreprise bu tol ni sey ay reproduction yu tol ni dom ay domi adama war ci judd nga war leena yar war leena tek ci yoon kon yow sa jëm bop bu dé da nga am ay séquelles ak ay fièvre ak ay traumatisme yo xamné ya xam sa enfance nga ko jëlé ya xam ci sa yar nga ko jëlé ya xam ci école ba nga ko jëlé ya xam ci relation amoureux yu yaqku nga ko jëlé ndax beaucoup de femmes dop après ben rupture wala après ben séparation wala divorce dañ ci jëlé ay musiba yo xamanteni benen mariage bi ñu dugg moy gëna metti ba ca dess du coup nit ki bu jëlul en considération yoy yëpp définir li nga xamne moy limu bëgg ci goor définir mom sey bi lim ci xaar il arrive que mu dugg di attirer tout le temps ay goor yu toxique ay goor yo xamantene ils ne sont même pas prêts à s'engager goor yo xamne manam outuñu ci jigen dara luddul ngeen balma ci wax ji intimité bi ak fuñu dalalé sen xol mais outuñu ci lo xamne moy conception d'un foyer sain et équilibré bu téggu ci jaamu yalla tay jigen ci bari bo waxé sey ñu né damay sey ngir yalla wa fi ku fi sey ngir yalla ñepp bo waxé même wax bi la damay sey ngir yalla mais lan moy sey ngir yalla il faut mom définition bu set ndax tay mëno sey ngir yalla nga dem dugg ci sambay boy bo xamné du julli du wor xamu sax yalla kan mo yalla boko né yalla moy kan xamuko doone tay damay sey ngir yalla nga dugg ci nit bo xamanteni yalla ji ci lamine bi la yam du ko pratiquer gisoko ci actam gisoko ci jëfam bien vrai que foko fekk néna jang na néna xamna li néna xamna la mais pratique bi zéro doone da ngay dugg ci nit ngir yalla nga gis ko mu am jabar déjà namuy dundé ak jabaram neexula mu ñëw di victimiser wu di joy def victime di taxer jabaram di n'importe quoi ñëw pour tak la nga né da ngay dugg ci mom ngir yalla gis nga nit ki sa dundu encore une fois choix ak équilibre bi lepp ci sa loxo la nekk yalla daf la jox li ñu wax libre arbitre libre arbitre moy lan moy buñ la tégalé lu wéx tégal la lu ñuul nga mëna tan tan bobu moy sa libre arbitre tan bobu moy waré yalla forcé wala kon bul tan ba paré gëlbut né ndogalu yalla la ndax yéne dama né yeb yalla la ndax yalla limuy dogal xam nañ ko waaw dédé yalla ko dogal mëno ci dara waye bo jëlé pak enfoncé ko sa biir bi xam nga né da ngay dédé ndogalu yalla la waye ya ko sabablu aha tay bo sabablu wul dara du xew comme niko yéne goor ñi di défé dem tak ñaaral après ndogalu yalla la bo doxanul won dem tak ñaaral du am donc bu nañu arrêté di foyé suñu xel yi ak di manipuler suñu mental yi donc benen bi moy société bi nga xamni mo lay wër nga tollu ci sey am sey critère bien défini man goor bu melni la bëgg nga tok ku nek dal tax sey goor lu tax sey goor ha da nga yakani yow de goor yi ngay xaar amul do ko gis de dila décourager lo gëmal sa bop ta xamni gis nga lu bon ni mu wéré lu bax non la existé te bo gëmé yalla gëm sa bop tok xaar ko ding ko gis man dama né gis nga jigen war nga am fulu bu tolni lu mel ni lay ut suma ko gisul ñenté manam lu mel ni la bëgg suma ko amul duma say
jigen bok manam sey fofu la war tol lolou daf lay éviter ay rupture yu bari sey yu tass yu bari relation yu yak yu bari parce que tay bo ne man na essayer yalla bax ne nit ñi nenañ ni nga dugg ci ñaari at ñetti at nga dund ci malheur am ci ay njabot genn ci ngay dugg di genn mais bakagne pourtant mën nga tok jusqu'à 30 ans nga ni man suma gisul li duma sey mais une fois que nga gis lolou nga sey jeexna da ngay sey pour toute la vie do nek fi di dugg di genn nga gis ko xamni muy sey 15 ans am sey fi fukki sey andatanda mais yeen ñaar kan mo gagné yow mi amone patience parce que jëlo sa xol bi def ko poubelle wala ballo ping pong bo xamné goor gu jot teul lool nak fulla ak fayda ak détermination mo la koy may té société biñ nek gaaw nañu ci déséquilibré la surtout jigen surtout bo tolé ci sey comme c'était ñom ñoy sey ñom comme c'était ñom xol bi ñom ñoko mom té gis nga manipulation de masse bi nga xamné c'est une manipulation de la société il faut que ñukoy éviter nit ñi ubbi xol sa nopi sax ko lu neex way wax waye bu ngeen waxé ba paré dégguma vie bi c'est ma vie suma souffrir ken ci yeen du ko partager ak man ken ci man du ken ci yeen du ko du ñew dima defal émoji de tristesse ay way ndaysan nangam ak sangam dima yërem nit na da nga wara dépasser fuñ lay yërémé ak fuñ lay ndaysané nga jël sa vie bi en mais construire ko comme tu le veux te bo démé ba nga gis ni ces relations amoureuses yalla xam doyna bo ci dugg rek mu gëna catastrophe ba ca dess mais accuser sa bop ma chérie fi l'unique coupable moy yow accuser sa bop xolatal sa bop dalal sa bop nga xamné yow ya choisir ay goor yo xamanteni mérito wuñ la nga choisir len kon bul dem di accuser goor ni comme la plupart des femmes niñ koy défé se victimiser duguna ci goor bi nangam ak sangam lolou ngay wara ndik arrêter nga eubatiku flèche bi tourner ko ci sa bop nga xol qu'est-ce qui ne va pas parce que da ngay gis né chaque jour da ngay nek ci relation pourtant du ñak ben ci sa entourage dila alerter nan la moytul ki est-ce que jar nako ki est-ce que ba defa ba ci say ay defa ba ci sa papa defa ba ci say ay xarit mais da nga nan no dañuy iñan dañuy soxor ki man bëgg na ma donc da ngay fatte say beut fatte say nopp do nango deg et pourtant bo ubbi wol sa nopp tuti jox ko ñooñu wala nga décider à partir de maintenant jox say nopp ñi lay wax deug légui nga gis ni sa vie dina jël benen tournoi parce que jigeen ñu bari dañuy japp ni xamnañu lepp ci mbeugël xamnañu lepp ci adina nit sa mo mel non nit en général fay bew day japp ni xamna lepp surtout ci lu jëm ci relation duma yëgal kenn duma laaj kenn man kassé na def donc fekk na yow vraiment perception bi nga am ci adina loola dal tay mo la ko tek loloy waral ngay dal ci ay goor yu toxique ay goor yu la bëggul ay goor yu la bëgg jëriñu ay goor yu xamné envisager wuñu ben engagement ni mariage pour ak yow kon encore une fois sa bop la nga mëna accuser ba taxna nak doore na avant ma chérie dama lay wax nga jël sa bip nga jël sa feuille nga commencer nak remplir sa liste de conditions feuille bi bu la nexé na gudd 10 mètres koku yow rek la engagé mais bind ci bép condition bi waral tax ngay may goor chance pour mu ñëw di labat ci may chance la wax dé batay waxuma jox ko mu labat ndax goor war nga ko mëna xol ci kaw ba ci suuf né dédét ki bëgguma goor war na mëna wax première abordé bimu lay abordé rek war nga ko xol nga né dédét baxna parce que lépp day dépendre ci commencement parce que mën nga né ah li dé mën nga rétane mën nga né li yefu tubab la wala li ñun xamuñu ko wala dédét akañu ko xam ndax l'islam dafa am condition yu mu santane en tant que jigen nga tan ci jëkkeur muy lan muy diiné ak comportement légui nak lépp luy comportement mais comportement dafa yaatu dafa vague tay bo né ak am jikko ju bax la bëgg yow pour lan moy jikko ju bax man pour man jikko ju bax dama joxe ben métaphore rek moy tay nit ki bala mu lay wo daf lay yégal du ñew rek wo la xamul ci lo nek xamul yane condition nga nek mais na la def ben message je peux t'appeler goor bo xamni tay xamoko xamula mu ñew dina bëgg labat wala mu bëgg la xam mais ben message est ce que je peux t'appeler feug kon nga xale la entrer li goor bu ñew teub rek wo la nga xamni ki déjà li ci mauvaise habitude lay bokotul ci sama liste donc condition yoyu parce que li lu banal la ma jox len ko mais dama len di wan déjà bo amé li nga xamné mom nga mëna définir comme jikko ju bax moy lan moy éducation ak valeur ak tamit bon comportement ndax xamné nit ñi nga xamné amuñu bon comportement ak respect tay goor bi nga xamanteni bu wax ak yow day melni kuy manque de respect comme kuy wax ak jigen buy traîner ci biti e gel e boy ngeen bal ma ci wax ci yow nga nek une femme respectueuse amna goor nu muy wax ak yow xolal jox ben coup de pied ci ginnaw mu avancer parce que nit ki tu te respecte amna lu nga xamanteni do ko permettre goor kon bon comportement yow bo définir yow selon yow parce que man mën na am sama liste de bon comportement tek ko fek na pour yow du bon comportement yow mën nga am sa liste de bon comportement fek na pour keneen du bon comportement ndax tay ku nek ci fa ngay dund sa environnement say réalité
mo lay définiral lan moy bon comportement kon définiral bu baax li nga bëgg mu leer nañ ci sa bop bi parce que bu leerul sa bop bi li ngay tan du mëna leer c'est impossible parce que une fois que nga définir la liste des bons comportements gis nga goor ñi nga xamanteni lu yalla xam doyna xolal duñu passer sax bu dé test bi dafa am nombre de 10 premier test bi sax duñ ko passer parce que da ngay xamné déjà présent soxlatuma ku ñew sama vie uniquement pour me consoler parce que bëgguma nek toute seule parce que je me sens mal parce que damay wéet parce que ñepp ñu ngi commencé am ku leen labat man jëm na âge gisuma sax kuma labat yoy dok la intéressé donc du coup yow li sa objectif moy li ngay bëgg mom ngay sét te boko gisul do ci dugg benen bi moy nga xolaat nak yow tamit sa bop xol sa comportement ndax tay dañuy wax ni en général l'habit ne fait pas le moine wala ñu né bul juger jamais ben livre ci couverture am man dama nan lool mom vraiment ay wax yu yaqku la parce que gis nga nit ki nak l'habit détermine beaucoup de choses ci yow yaay kan ak lan mo nekk ci sa xol ndax nañu waxante deug tay mëno sol sa mini jupe sol sa soutien gorge wala nga sol sa bas sa leggings di waxu nga bëgg imam yi dala ay soxna ci fo no tuddu wala dama la bëgg comme soxna mais c'est impossible ñu xanté deug yeen tamit bu ñu naxanté tay nit ki bu fekkenté dafa am ben type de goor bi nga bëgg dafa am ben type de comportement bi ngay mel tay mëno di sol la neex après nga ni man goor bu am diiné la bëgg tay yow yaangi ci mini jupe yaangi ci patchali yaangi ci mais bu ñu naxanté ma chérie donc deug dafa neexul moy livre ma ci couverture ba lañ koy juger waaw l'habit tamit day faire le moine ndax tay mënoné man li l'islam la bëgg diiné mo nekk ci sama xol tay li nekk sa xol feñul say jëf da gis dañal nekk ci xol moy feñ ci jëf tay bu diiné nekk sa xol yalla nekk sa xol il faut que mu conditionner tes actes ce sont c'est le cœur qui conditionne les actes moy li ngay woté day feñ ci sa solo feñ ci sa waxine bu yiw feñ ci sa doxine feñ ci sa ay jëf mais bu incohérence amé rek moy sincérité amul ci biir mo waral mané ñu bëgg dañ nan no nit bu lay bëgg mëno ko xam mané wax bi yaqul neel yow mëno ko xam mais luñu mëna xam la ndax lo gis lu nekk ci aduna yalla daf ci sak ay expert ay experte ñu mëna définir mëna décelé comportemento yi trouble yek li nga xamné moy lu normal ak lu normal kon ba taxna nga bayyi xel ke ni yow sa jëm bop ni ngay outé yenn goor yi parce que dorénavant da nga jël sa liste déterminée définir bu baax li nga bëgg yow définiral yow say comportement yan comportement bo mo bax ci yow nga dindiko yan comportement mo bax ci yow nga appuyer ko yan comportement nga amagul nga jëm ko am lolou dang koy bind heure bo gisé une semaine nga évaluer comportement bu bon bi bo démé ba gis ni lañ la nga bayé s'il le faut nga lacc sa entourage waaw li légui mu ngi ci man wala batay ni la mel ñom dinañ la évaluer dinañ la wax ndank tu vas atteindre l'excellence bien vrai que doomu adama du mat mais bo bu joggé ci yoonu bax ndank di nga gis ci sa bop ay amélioration yu bari parce que il faut que ñu xam ni ngay solo ni ngay waxe ni ngay doxé kon da fay attirer type d'homme yi mais tay boy solo néni ni ay samba boy rek ngay attirer nañ waxanté deug mo waral tay xalé jigéni am problème ndax da ngay bëgg goor gu baax goor gu mature goor gu am diiné tay yow fekk na yow fasiyéné wo def ben sacrifice ne serait-ce que pour nga jéma yiw touti nga jéma tek def touti li nga xamné moy li la yalla sante nga def ci yalla minimum nga def ko jémoko après yow nga ni dama bëgg goor gu baax fekk na la ay samba boy rek ngay c'est normal ñi ngay attirer moy rappeur yeek ñi wacce touba yeek ñi ki wak ñi nga xamné buñ dul ay réponse bo leen gisé déjà ñom amna jaalu jigen bo xamni visé wuñ ko parce que xamnañ ni bokul seen style de femme jigen bi ñu bëgg moy jigen bi yomb jigen bi exposer lepp ci biti ñu xamni buñ né konkon dédét jaru sa konkon da ngay do feug da ngay ñëw rek dugg donc bo bëggé nek une femme bo xamni tu es inaccessible tu dois te comporter comme telle benen bi moy lan moy nga exigeante ba paré nga daalé élever sa liste d'attente moy tay goor bo xamni day ñëw di jambat parce que ay relation ça n'a pas marché mais en quoi ça me concerne ça me regarde de passer le passé luma wax ni tamit li ngay wax deug la kon lam mo wara tax ma war la gëm duma la gëm bo wax yoy dama lay éliminer ci liste bi parce que soxloma koy jambat benen bi moy goor go xamanteni néna yoy def la bëgg waye mom bu la soxla nga accéder ci mom yow boko soxla doko deg doko gis boko wowe des fois say message mën nako ignorer wala mou lay def di n'importe quoi koku xolal ubbil ko buntu mu dem yona ak keneen ki nga xamanteni danaka limuy wax duko def promesse yu bari doko gis ak goor ñi nga xamanteni seen wax bari na gissoo len lu concret lu ñu réaliser loolu dañ lay jema amadoué dañ lay jema manipuler pour di la raconter des faits des choses qu'ils ont fait yo xamni yow do ci mësa tek bëtt koku ubbil ko buntu mu dem ba nga gis ki nga xamni nak leer na la ni ki correspondre na ak sama liste ma mën ko jox au moins ben chance ñu xol fan lañ jëm
benen bi tam moy nga jël sa contrôle émotion ndax jigéen ñu bari seen émotion yi moo détruire seen relation yi muy ñu nekk ci néegu sëy muy célibataire yi ndax dañu hypersensible une deux trois nga râlé craqué gaaw a jooy gaaw a isolé wu quand tu te sens mal day mel ni yow li la dal lu graaw lu fekk na du dal lu question de mbëggeel question de cœur donc il faut que ñu dépasser loolu il faut que ñu toll foo xam ne mbëggeel gi danga koy rationaliser d'une manière bi nga xam ne sa bët yi di nga ko mën a ubbi xool te bañ a jiite li nga xam ne tout le temps mooy say émotion ak sa xol ndax il faut que ñu xam ne góor ñu mature góor ñi sage ñi góor ñi egg benn niveau de maturité bi bugguñu jigéen ñi nga xam ne mënuñu gérer seen émotion parce que tey jigéen bi mënul gérer émotion am suñu dëkk Sénégal dañuy woowee rek kii jigéen bu réew la ngeen baal ma ñu wax dañ naan ki dafa réew parce que lu tax mooy bu la dara méttee da nga koy affiché mais yuxu ko mais jooy ko mais say ko mais def des choses yooyu yi nga xamante ni après nit bi daan wee kii ku ma su ma ko taqee daf may sonal rek kii su ma ko taqee daf may indi problème ak sama waa kër donc du coup nit ki dalay du la taq parce que un homme mature am na détail yi nga xam ne bu ko gis bu ko gisee ci jigéen xam ne kii poids la nar doon ci kawam sincèrement dugg si yow kon du coup nga apprendre à gérer tes émotions s'il le faut nga dugg ci cours développement personnel yi s'il le faut nga dugg ci cours yi nga xamante ni di nga mën a formation yi nga xam ne di nga mën a jàng stabiliser sa bopp utiliser sa cerveau defar sa jikko yar sa bopp ba nga nekk nit bi nga xamante ni mooy nit bi nga rêver d' être. Te jigéen ñu bëri dañuy désespérer en amour collante d' une manière premier homme bi ñëw nga commencé di ko bombardé de message wala fu mu la woo nga wuyu ko heure bu la capp ci capp 100 000 fois téléphone ci bés bi nga wuyu ko tu ne te montre pas difficile nit ki lay woo 100 000 francs 100 000 fois kon ci journée bi mais ne ko man j' ai des choses à faire dama war a liggéey dama yor sama famille donc mënuma nekk ci téléphone pendant 3 heures 4 heures de temps di nekk ci chat mais daf nit il faut que nga am sa vie ba nga xam ne góor bi bu ñëwee bu naree comporté woo un tel première fois xajal ko mu jàll parce que kii du góor bi nga xamante ni góor bu stable la déedéet parce que góor bu stable day am xel te day am respect am xel mooy lan mooy dañoo yeewu ñu ngi ci 6 heures du matin heure julli la wala heure xëy la wala heure sangu la heure ndekki mais du ma woo kenn du ko dérangé su ma demee ba 8 heures 9 heures ma nuyu la bu ñu toogee fii ba ngoon ma xool ci loo nekk jeex na mais balaa ngay tëdd boo yeewoo foo nekk koy waxal looy def góor bu la fi may boobu amour may ko quelques mois mu platiné la d'une manière bu ñaaw bi nga xamante ni da ngay jooye te doo gis ko la nax. Beneen bi tamit mooy ngay renseigné wu ci góor ñi nga xamante ni ñooy ñëw si sa vie balaa nga leen di jox chance wala di leen ubbil bunt wala di sori ak ñoom renseigné wul laajte leen. Enquêtal bu jëlee nga engagé détective privé bu ko jarul nga xool ku la ci mën a dimbali nga xool kii mooy kan fu mu dëkk lan mooy passeem ñaata relation yi yàqu la am lan moo koy yàq ndax mës na sëy ndax mës na fase lan moo tax mu tas yooyu yëpp nga renseigné wu ci dina la permettre à ce que nga mën a vraiment def benn tomb pour xam kii mooy kan. Waaw s'il le faut sax nga ut koo xamante ni coach la. Ku am expérience ku la mën a accompagner ci moment yooyu ba nga am lu wóor ndax mbokkee encore une fois sëy mooy entreprise bi nga xamante ni képp ku ko war a fondé war nga ci investir xam-xam jot ak lépp balaa nga ciy engagé wu ndax tey li tax divorce yu bëri déception yu bëri trahison yu bëri bu ci gën a ñaaw sa morom nga ni bii la parce que duñu jël suñu temps pour xool li nga xam ne mooy li ñuy seet. Beneen bi tamit mooy tey góor dugg ci sa dund rek nga def ko sa priorité. Jël sa maanaam xoolal say réew ak sa yëpp nga sànni taxañ bu doon da nga doon jàng mu promettre la man boo bàyyee jàng dinaa la yor bu dee da nga doon liggéey mu promettre la boo bàyyee liggéey dinaa la yor donc nga jël sa àdduna wékk ko ci moom dama ne gis nga góor ñi bien commun lañ lan mooy bien commun alalu mbooloo ñëpp leen bokk góor mën naa am 1, 2, 3 ba 4 femmes léegi nag ki nga xam ne bien commun la bu taxee nga bàyyi yow sa bien personnel yaa ngi nax sa bopp doo ci mën a am lu la neex. C'est impossible benn jigéen defu ko fi am ci lu ko neex jigéen ñi dañuy fasat nii rek mais koo ci duggal ci roq mu yulli biiram nga ne ndey saan moo tax bu leen kenn nax bëri na ay jigéen yoo xam dañuy affiché bonheur fekk na au fond amuñu bonheur fekk na au fond amuñu bonheur dañ koy affiché nii te gis nga boo décidé commencé jël sa vie en main commencé di seetlu góor ñi di leen enquête di leen xool di leen lox mbot di leen loqar ci ci ngay xam ne environ presque 80% ci góor ñi ngay dajal mérité wuñ sax nga jox leen benn seconde ci sa temps bay perte sa temps nag ak ñoom te gis nga la plupart des hommes dañu ragal jigéen bi nga xam ne dafay affirmé wu dañu ragal jigéen bi nga xam ne dafa xam li mu bëgg ñoom ñoo lay njëkk a daw xam nga bu njëkk ñoom nga daan attiré ñu ñëw di yàq sa dund mais une fois que nga déterminé wu une fois que nga xam sa bopp une fois que nga xam li nga bëgg dañu maanaam dañ lay daw comme kuy daw loo xam ne lu toxique la beneen bi tamit mooy nga accepté sa célibat.
nga def sa bop priorité da dama deg ndaysan ben soxna su bax di wax ni bo nek ci célibataire profitoul bo waré jang sa diiné bo waré def sa carrière professionnelle def ko bo waré investir ci sa ci manam say mbir personnel profitoul parce que une fois que nga marié di nga xamni amato bobu liberté parce que tu es une femme mariée dina bari yoy bëgg def te doto ko mëna def dina bari fo bëgg dem te doto fo mëna dem wa kon té nga profito déjà présent def li nga wara def te baña top nan awuma jëkkeur nga def ko dram à mon âge gisuma kenn ku ma bëgg nga def ko dram vraiment il faut que nga jël sa vie en main nga xamni nek célibataire du musiba te do tristesse au contraire mën nga ko def dund ko d'une manière bi nga xamni ça peut bien te servir beaucoup de choses parce que bo accepter ce célibataire do permettre ben goor buy ñew ngir di la wétali parce des fois jigen ñi limay wax ngone fa dépendance affective boko amé bo nekul en couple da ngay wét parce que da nga fébar mo waral nga wara dem faju ji nga dem faju ji soit ci cours de formation comme man genre yi may def nga xamni ay formation la yo xamni c'est intense bo fa joggé fo jaar da ngay wér mba nga dem hayna bo mënul fay formation suñu vidéo yaangi ni suñu chaîne fess fidèle bo fa duggé par force di nga wér même bo accédé wul ci coaching privé wala ci cours yi di nga wér boko mënul nga jënd say livre développement personnel di instruite manam jot bi nga daan jël diko consacrer goor yu tekkiwul dara consacrer ko sa bop nga jël sa bop en priorité nga jël sa bop engagé wu ngir défaru ndax sey ku ci dugg da nga wara paré da nga wara défaru légui nak nit ñi dañ yakani paré bi c'est juste pour apparence dédé gis nga sey li nekk ci biir mo gëna profond li nekk ci biti apparence bi goor bi bu la xolé une semaine sappi nga ko budé xol bu té rek jappal ni mën na dem xolé lénen mais lan moy téyé goor contenu li nekk ci biir lolu moy téyé goor li nekk sa xel li nekk sa xol nga nekk une femme très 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 intelligente parce que quand tu es intelligente goor du la mëna dupé parce que day xamni prox ndol bu baax bu mu kas manam pax bu mu gas yaangi yor fukki pax ci wèd gi bu baa day gas sax day xol ndax mom pax bi mu gas bokul ci sa ay pax kon dalay ragalé xel manam bu jigen da nga wara am lolay protéger muy sa liguey muy sa intelligence ndax du ñepp am chance am famille bo xamni dañ leen di protéger comme il se doit ndax la plupart ci jigen ñi bu ñu tollé ci ay problème seuy seen famille ñoo leen di jëk sacrifier demal nga muñ demal nga li demal nga la kon nak dafa jot jigen ñi jël seen vie en main xamni nous sommes intelligentes dañu nekk ci air bi nga xamni jigen bu nekk war na mëna défar sa propre vie parce que bo yagé subir ay échec amoureux wala nga nek ci sey ça ne va pas wala nga nek ci la bat ça ne va pas il faut nga accepter que ni tu as besoin d'aide da nga wara dimbali sa bop bo mënul dimbali sa bop ngoy talal sa loxo ud nimbal parce que c'est quelque chose bi nga xamanteni lu mëna réussir la et que ça marche donc benen conseil biñ leen di jox tamine moy bo démé nak ba mettre li ñu la sante yépp en pratique nga jema fréquenter ambre endroit ya goor ñu bax yi di fréquenter jumaay conférence fi ñi jàngalé diiné groupe yi nga xamné dañ fay wax waxu diiné lu am manam fep fo xamné da lén la né fi ñuy out ci lu bax ñoo fi nek bien vrai que fofu tamit il y a des hommes toxiques parce que les hommes toxiques sont partout ndax té goor ñi nga xamné ay goor ñu toxique lañ d'habitude ah yalla dama yalla bal ay menteur lañu dañuy ñew wax la lu deug gëm loolu ko dugg ci yow kon sois vigilante nga déglu sa intuition gis nga sa voix intérieure bi nek sa bir xol bi du la mësa wax du la mësa fenn te boko déglo mu wax la deug ñun nak problème moy sa voix intérieure dañ alarme nga ni dédét na xol na gis di nga gis kay avec le temps da ngay gis kon déglu sa voix intérieure te bu la sa intuition waxé li amna luy xew téelal genn daw ci ba ngay mi tank donc mbokk yi vidéo bi guddina ñu ngi koy dag fi rek di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullah ba benen inshallah bu leen faté abonner like partager vidéo bi merci j'ai vidéo bi merci j'ai vidéo bi merci